إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله ورضي الله عن الخلفاء الراشدون أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة والتابعين ومن لبى ودعا بدعوتهم إلى يوم يبعثون عباد الله كل عام وأنتم بخير ومن العائدين إن شاء الله قال الله تعالى في كتابه العزيز إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حروف ذلك الدين القيم صدق الله العظيم بكجلتي تكتب القرآن الكريم ak iftitah bi nga xamne yaronnabi sallallahu alaihi wasallam neena ci masahibul arba'a bo ne won alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah bayn khutba nga tok jogat egg gi nga xamne moy sanya ñu dal di julli selbal ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam fatali bi nga xamne moy mag ñu bax ni di ci jitté yaronte ak sahabi rogat do kepp ku jotté daaw fi ci rew mi ak famu ci nek ci aduna bi ñaanal ñi nga xamne ñoo jara ñaanal ndax te ñoo jitu ci ngëm ñoo jël seen alal jël lepp lo xamne diine def ko soxlo ñu jël seen alal ak seen jobot ak lepp lo xamne am nañ ko ak seen katan jox ko diine l'islam ñoom moy ñi nga xamne dañoo dundal diine ba xey ko yi seen borom Allah subhanahu wa ta'ala ñooñu bañ leen ñaanale ba sotal ñan lañ ci tek tek ci ñi nga xamne ñoo leen deggal ci seen jangale ndax te dégg bu jàngale ak topp njàngal bu benn mooy wa man labba ki uyu wa daa mu oote bi daawatihi ca la doon oote ñoom ñu di ko dofal ila yowm alqiyam bi jógee ci loolu ñu daal di ñaan ñi nga xam ne ñooy ñi ñu meññ yar ñu ci diine lislaam jàngal ñu diine ñu di ci ngàngati ba fii ñu taxaw lépp luñ la wax day tegu ci yàlla nee na yonente bi nee na mag ñu baax ñi nee nañu bu ne mag ñu baax ñu moy ñi jitu won ci li nga xamne moy diine ndax ta inna fadla lil mutaqaddimin biñ joge ci lolu ñu daal di jang ben aya ci suratu ki nga xamne mom moy tawba borom bi ne li nga xamne moy ñi mu wër yi ngeen di dund ci at mi fukki wër la ak ñaar yo xamne tambali won janvier jeexu ci décembre mu ngi tambali ci wër ñu wax muharram wër ñu nekk mu ngi jeexi ci wër ñu wax zulhijja wër mom moy décembre ci ñu lepp lu ci xew nak fa ngay delu wat ci jangale sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ngir nga xam fukki weram ak ñaar yoy borom subhanahu wa ta'ala ne man ko amal yawma khalaqa as-samawati wal ard kero ba nga xamene ma ngi amal asman bi amal suuf ci la amal weer yoy bokku nasaran amul jif amul dara amul man rek ma amon man borom subhanahu wa ta'ala ma xamne weer yoy dina am ma amal ko man borom subhanahu wa ta'ala lepp luy am ci at mi ci wér yoy lay am kon yeen julit yi bo len bëgge dundé diiné da ngeen di déllu wat ci wér yalla yoy ngeen bañ ko yok ngeen bañ ko wañ bu fekkenté na yok ko bu jalgaté ga li nga xamné moy li nga xamné mom moy diiné l'islam bu fekké wañ ko ko jalgaté ga li nga xamné moy diiné l'islam bu fekké réelé ko ko encore jalgaté ga li nga xamné moy diiné l'islam léen nak comme ka dañu nekk ci at mu yess manalé yeen ñepp kullu amin wa antum bi khairin wa min al-aidin insha Allah ñu ngi ñaan borom subhanahu wa ta'ala ak mu ne mu delu ci wat fekk ñu ci nga xamne dañuy fekk wat ak ñu fekk ñu ngi ci diine l'islam ñu ngi ci sunna sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lan moko waral dañu wara tokkelat ci ñu ba par nak fatte ni nak legi lan moy li ñu joge dem ba moy yawm ashura moy bëss fukke mais waxuñu bëssu juroom ñeenter même lenn ci presse sa ngay dégg ñu la
bëssu cëray muy bëssu mercredi bi moom lañu annoncé ne moom mooy tam xarit da ngay dégg même man bi sama annonce dama ne conférence mu ngi am la lan demee tam xarit lu tax parce que boo ko waxul noonu nit ñi dañuy déplacé wu ñu ci bëssu cëray yi foog ne mooy bëssu tam xarit loolu la nga ciy jàngee mooy dañoo réeris nit yi il faut ñi nga xam ne ñoo lay ñooy imam yi il faut ñi nga xam ne ñooy jàngalekat ñu dellu si waat ci li nga xam ne mooy fukki sunna yi il faut ñu dellu ci risala il faut ñu dellu ci asma yi il faut ñuy jàngale il faut ñu commencé a b c comme ñu waxee ba sin mimar delloo nit ñi ci njàngale sayiduna mohammad billahi nañu bëgg na ñaar bëgg nañ xam sayiduna mohammad sa mee dañ leen ka xamul kon discours yi mu commencé bu weeru muharram ñëwatee walla dara di ñëw loo xam ne dafa am ñi naan bida ala bi bida ñi naan sunna la bi sunna imam yi responsable lañ nañ jël benn xutba boo xam ne day matale sénégal yëpp di def ko ñeenti semaine ku nekk waxtaan wax nit ñi li xew bu dee tabaski la ñu wax nit ñi lan mooy tabaski bu dee qualité la ñu wax nit ñi lan mooy qualité bu dee tamxarit ñu wax ni lan mooy tamxarit mais nit ñi dañu wëree ne lan mooy tamxarit lan mooy qualité lan mooy tabaski lan mooy wéeru diine la ma benn oustaz waxoon mu ngi fii waa xëy na sax ñëwul ko mu dëngee wax du reeru la mais neex a dégg la moom day sax waxtu loo alibaba dar sek ñu ne nit ñi wéer yi ñuy fayee ko lañu xam waaw mais wéeru yàlla yi ñu xam ma dem ba moo ko dama taw na dëgg nit ñi ñoom su topp tooy ñun wéer bi ñu amee dara mais wéer bi ñuy jaamu yàlla seen yor newu ci kon ñun xàmmeewuñu lan mooy wéer fan lay tàmbalee fan lay jeexe lan la ci yàlla bëgg ak lan la ci yàlla moo tax ma tàmbalee ci ak lii ñu nekk tey xurratul muharram mooy 1er janvier ci ñun mu ngi nekkoon ren mardi bi bu fekkee jeudi bi la ñu def 10e jour loolu mooy 1er janvier ci ñun mais ñun balaa ñuy waxtaane dara il faut ci ray jot mu mel ni tam xarit mu ngi nekk ci tàmbalee ci fukki fan wala ci juróom-ñeenti fan mais lan moo tax kon fukki fan yi mardi ko mooy dafa am ay événement ay xew-xew yu mag yoo xam ne am na ci fukkeeli fan bi loolu moo tax ñu bëri jàpp fukkeeli fan nit ñi nag la di fukkee fan bi fa egg juróom-ñeenteeli fan bi liñ ci sosal seen bopp ci ay lekk sos que ci ay ñaan sos que ci ay li nga xam ne moom mooy seen i nag ak seen i cere yooyu nañu gën a toppatoo ak li yàlla bëgg ndax loolu ñun war nañu ñun ñu ne déedi borom bi kon nañu xam ne li waral tam xarit du woon lekk du waral tam xarit du ay nag du waral tam xarit du cere du waral tam du feebar du feebar la nit ñi déedee lekk bu waree feebar doo ko lay indi ci nit kon jaamukatu yàlla bi dafa war a xam ni que yàlla yi fi nekkoon ci ay yonent ak ni que yàlla yi fi nekkoon ci awliya allah nekk ñoo di toppatoo lekk ba bàyyi jaamu yàlla ñun nag ñun dañuy topp lekk ji buñ jógee ci lekk gi dugg ci bida ay buñ jógee ci bida ay tàggante yàlla man moo ko kon jaam yi buñ fi jógee dañu xam ne yow ma ashura fukkeeli fan bi la mais du juróom-ñeenteeli fan bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenteeli fan mosu fi def dara kero bu muy génn ak dafa ne bu déwee nee ren or naa fukkeel bu déwee nee dinaa or juróom-ñeenteel kon kay ñetul def dara si juróom-ñeenteel ñu ne ñun juróom-ñeenteel boobu moom la ñu gën a fonk sax ak fukkeel ba tax na après soo dangay dem ñu naan tey mooy tam xarit mais du tam xarit la laan demee tam xarit keroo mooy tam xarit man li ma ciy jàng comme leçon mooy wajur di daara mooy yàlla dafa nëbb bësa bu baax boobu ne li ñuy def yëpp ñu def ci juróom-ñeenteeli fan ci fukkeeli fan ba nag bu saw indi nag li nga xam ne moom la terle woon ay yonentam kon lu toll ak juróom-ñaari yonent ma lëkk ba fukk ak benn yoo xam ne ku ci nekk xutba bi bu ko matee ku ci nekk am nga teraanga dimbali nañ la ci bëccëg fukkeel boobu le yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne comme que ñii def nañ fi lii lu baax ma ne bu ma ñëwoon naa def lu baax kon ñun aussi war nañ def lu baax kon bantal sa baaraam kon parce que fukkeel bi war nga ko or juróom-ñeenteel bi war nga ko or bu fekkee mën nga ko dafa sunna la fukkeel bi ak benn ci xadisu ahmad ibnu xambal mën nga ko or kon tey ren mënoon nga or àllarba mënoon nga or alxames mënoon nga or àjjum xadis boobu bu ñu jëlee la ci ahmad mooy la ñetti fan yëpp mën nañ ko wax lu tax cosaanu tam xarit yonti yàlla nuux alayhi salaam ba mu oowee ay nitam déggaluñ ko yàlla ne ko ooteel mu oote doomam ànd ñi ko weddi mu ne ko irkab maana wala takun ma al kafirina qala sa awi ila jabalin yasimuni min al ma qala la asima li min amrillah illa ma rahim lan mooy résultat ba wa xaala baynahuma al mawj lan la mujj fa kaana min al muhriqin loolu mooy solution kon lan nga ciy jàng yu ali dëkk bi ci mooy yon ci yàlla noox oo na ay nitam ab diir tem uyuwu ko yàlla ne ko jëlal sa métier muy menuisé mu daal defar gaal gi oo leen ñi koy uy si ko doomam ànd ak ñi ko wetti mu bëggal doom ji yërmali ne ko kaay a
soko la wax ni adje mu andak minal mukhriqin ni ndam ba mu teyé sax sa geejjo gisatu ñu ñom ngir yag ci biir bato bi ak geejgi ci la jël ay xéer ci tebes bi ngir ñu mëna xol biti bi ngir yag ci ndox mi loolu ñu tous ngeul bi ñi def ci bossu li nga xamné mo may taw taw yoon ci yalla wax na ko ko mucc na ci dal bi ak ñima andalon dina sant sama borom ñetti fan kon ñetti fan ñew na dina sant sama borom ñetti fan tambale ko ci bossu ashura kon ci bossu fukkel ba kon ci la ko yalla dimbalé mu teer kon loolu day wone kon de ki def fukkel borom amna lu ci xewal way amna ku ci musal kon yalla mën na la musal ci bëss fu kenn ma adama alayhi salam ba mu nekk ak hawa ñu téré ko garab ki fa mu nekk kon ñu diko tuddé aljanna aljanna ci arab moy fa xamné verdure la fu la won ay garab mais boko tuddé né aljanna ma adama ngi nekkon aljanna kon day melni kon mo ci dëkk yu nekk aljanna woné ma adama ngi won aljanna kon day melni kon iblis bu gëna aljanna parce que iblis sopplu ko na jaar ci événement yi wané ko ci tafsir wala na duggal ci bir aljana kon aljana bobu ak aljana bi ñu duggal ak du ben ko ndax yeenante bi sallallahu alayhi wasallam kenn duko jikko duggal aljana te encore aljana neena ma la aynun ra'at wala usnun sami'at ñu na aljana fa nek bëpp gisuko nopp deggu ko ba nga ne adam bu won aljana kon gis na aljana kon degg na aljana kon aljana bobu du aljana bi nga xamne mu ñu duggal ak kon verdu la bu nek ci asdi fofu la nekkon mom adama ba nga xamene moy na borom mom tej di ndigalam lan moko jikko wonne moy nga sa borom moy dafa rafle nga jël ci leçon de kuy moy sa borom da ngay ñak kuy ñak kuy moy sa borom dañ lay dimbali kuy moy sa borom bakka da fay tax nga rafle même bo bari won ay yere da ngay doyé ci kanam nit motax yere yi ñoo ci ka daw wonne ko ñun kat am ko wax moy nga sa borom ñun dañu tax ci yow neena ñu fuddal dom moko teral kéro ci ni ba mu demee ba jaaxle ci la yàlla def ilham ci moom xamal ko li mu war a wax mu ne rabbana yow sama borom ci bés bii muy lan muy fukkeelu fan ci dam xarit zalam ma maak sama soxna fàttiw ma ko de am fu sana tool nañ suñu mbokk wa in lam taxfir lana ay boo ñu jéggalu jéggal bi am pour yërma ni ñëw ba tax xam naa nga yërma ji la nakku nan mi naan xaas bi ab yonent ne ku ma jéggal yërma moom nga ne man mën naa dugg àddina sans jéggal sans yërma de kon yaa doon yonent يونت يالا ادم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يالا نكو دالا جيغل جيغل كيغا نيكال جيغل سيس خات سيت الى يوم القيامه لول موغي امون تي كانيا تي بوسو ا شورا تي فكري فان است كون ديغا فاتو كو ربنا ظلمنا تي بوسو دام خريت لو اما ام صلا است ديغا جيغل سي بكار تي بوسو دام خريت مي فكري فان لو اما ام صلا لو تا نختي يونت يالا ادم عليه السلام ci bëss boobu la ko jébal kon jàmbi la fàttaliku lan mooy ashura bokkiwu la tasura nga ñëw ci yont yàlla yunus moom yi nga xam ne dafa jiitu li nga xam ne moom mooy borom ci jàmm ne na ëllëg beneen alal ñu xëy gis ñu benn siñ ci gàttal ñu ne ah yaa ne woon kat sa borom def ñu yàlla te gis ñu benn siñ gàcce gi jàpp ko mu dugg ci benn bato sans ndigal loolu moo ko waral ñu battale ko ci gàttal sànni ko ci biir géej gi ngir amul li nga xam ne moom mooy lu ko eggale fu mu doon jëm noonu la yàlla yebale mbindeef ni moom di jël ne ko du sa wërsëg nag teel ma ko ci sa biir ba saay ba neexe ba mu duggee ca biir ba nekk fa di sàbbaal boroomam kon la nga ciy jàngee jaam bi fekk ngi sàbbaal du ko wax waaw muy sàbbaal wala la kaana min al musabbihin tay bu bokk nañ ci ñuy sàbbaal la la bisa dina nekk fii bat ni la xóoti foofu dina nekk bàmmeelam ci jër mi ila yowm al qiyama mais ni mu doon sàbbaale boroomam la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min azzalimin amul benn bur bu dul yow sàbbaal naa la yaa màgg ca dëgg dëgg tooñ naa sama bopp maa ngi nii ci mbindeef waaye mbindeef bu tooñ li nga xam ne moom mooy boroomam noonu la ko jën bi ant na tu mu génn ci xeer ak ci jëmam mu wusu ko ci benn fees lan nga ko fa génn bësu ashura kon jaam yi nañu xam ne bësu ashura bësu jéggalu bàkkaar bësu ashura bësu ñaan borom bi la comme ni ko yonte yàlla ñu wax ñaane woon bësu ashura ne yàlla kenn du buul ku dul yow kenn mënul maye ki dul yow kenn mënul muccal ku dul yow ñu jël si kenn ci ñetteel muy maam ibrahima alayhi salaam yàlla ko joxoon ci alquran ne ko maa kaane ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa maa kaana min almushrikin benn yonente amu ko budul yonte yàlla ki nga xam ne mooy ibrahim yenn ko yàlla fayal ngir ci bay kooku mooy maamaati maamu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku moo jur ismail ismail taawuloo naabit naabit boobu am fukki doom ak ñaar
ñoom la silsilatu bani hashim julli foofu la sallallahu alayhi wa sallam bokkee ci nga xam ne mooy ismaïl alayhi salaam maamaati maamu sayidina mohammad boobu day yàlla wax ci alquran ne kat inna ibrahima kaana ummatan qanitan lillahi xanifan walam yëkk min al mushrikin yàlla ko tàggal boobu ibrahima boobu moo tax ngeen tudd ay julit huwa allazi sammaakum al muslimina min qablu wa fi haza liyakuna al rasulu shahidan alaykum kan nga leen tuddee tawhid boobu mooy maam ibrahima alayhi salaam ba ma xamee ne léegi waa këram ak pàppam enveloppe moom ba sàkkal ko baxee daal di ut li nga xam ne mooy ay matt di ko jéem a alal yàlla ci boppam jël gëtam teg ko ci moom xam ne kii mus ma bokkaale te ku bokkaalewul yàlla doon ak loolu moo waral ba ñu defee seen pexe ba sottal même njanaar bu doon romba sax day dugg ci safara si amatuñu pexe buñ ko mën a dugalee ci biir safara si ndaxte safara si ëppna leen doole cheytaan moo ñëw ci ñoom ne leen dama leen jox benn idée mbax ngir mën ko ci teg ko mën ko sànni ci biir safara si lan moo ko musal foofu wéetal yàlla gis nga dañu naw loolu ñu mànk tey wéetal yàlla da ngay kuy kuy gi ne la barki sëñ Touba barki allah di malik barki sëñ kan moo la ne ci kooku nga rawaat da nga rawaate billahi wallahi tallahi mais bu fekkee da nga waat ci keneen ku dul ñooñu waatuloo lu tax waatuloo ndaxte ñooñu nga waate tooñ nga leen ñoom ñu ngi doon waate yàlla di billahi wallahi tallahi kon yow moom nga xam ne da nga julis bés bu jot di leen waate kon yàlla nga bokkaale yàlla te yàlla nee na képp ku ma bokkaale du ma ko jéggal bu yowal qiyaama inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha kon jaami nañu moytu ko bokkaale yàlla ci biir xam ne lii la ñu jëlee ci asura bu des nag lan moo la war ci at mi li nga am na koo xam ne ba fii démb def na junne xulool laa démb def ma sax benn tey def ma sax ñaar waa junne xulool pour benn guddi yàlla dañ koy jaam ci benn heure yàlla dañ koy jaam ci benn bés bu fekkee nga def junne xulool laa ci la neuf ci guddi la dix war nga ko def de temps en temps sunna la nga continuer ko wala xulwaay nga boole ko ak ay ñaan loolu mooy la wax kon tam xay daf lay jàngal li ngay dunde ci fukki weer yi ak ñaar kon maa ngi lay jox sunna sayidina mohammad sallallahu alayhi wa sallam koor gi nga oo ci juróom-ñeenti fan yi ak fukki fan yi ñaan nañ la ko semaine bu nekk ci altine ak alxames muy benn ñaan nañ la ko ci weer bu nekk fukki fan ak ñett wala fukki fan ak benn ñaar ñett wala fukki fan ak ñett ñeenti juróom ñaan nañ la ko bu fekkente ne xam nga tey la barax du fukki fan yi ak juróom nga bañ ko weesu ci koor ñaan nañ la ko bu fekkente nga boori juróom-benn fan yi nga gunge ñaan nañ la ko tey la tey la arafat di juróom-ñeenti fan adiwaloo màkk nga daal di ko oor ñaan nañ la ko ci tam xarit le neuf le dix nga daal di ko def yii mooy oor yi nga xam ne du farata ne sunna la ci yow ñaan nañ la ko oor bés di bàyyi bés nga moytu la ko ñu may pare wax taamu adjuma kese di ko oor ci at mi taamu sam rek di ko oor ci at mi dafa xaraam lulu ngay fees lii mooy njàngale sayiduna mohammad sallallahu alayhi wa sallam nga war ko dund ci at mi yoon nag mais amul yàlla bés buñ koy jaamu ak bés buñ ko dul jaamu lii nag sallallahu alayhi wa sallam nee na ba leen ci jógee nag ngeen xàmmee samay weer muharram safar rabiul awal rabiul saani jumaadul ula jumaadul axar rajab chaaban ramadan zulqeda zulxijja waaw leen chawal zulqeda zulxijja muy 12 mois mu ne 12 mois yi mooy samay weer ci laa leen di rey bu amee sa papa bu génn aduna bu ko jàpp ci décembre bu ko jàpp ci janvier bu ko ci jàppee ne ma sa ëlbatu ko waat pour anniversaire ba Mame Abdou Aziz léegi mu ñëw tombeeg Kolete léegi mu ñëw tombeeg Bori Tabaski te mu ngi génn aduna bu woon koor mu ngi génn aduna ci jumaa bu ula kon bu amee te anniversaire dangaa ci weeru yàlla yi yàlla dafa am ay weeram ci lay rey ci la lay wërsëgal ci la lay jox lu ne waaye nga am lu la yàlla teg nga jël natt bi def ko ci weeru tubaab day soppeeku dina nekk bés Kolete dina nekk parce que da nga jëli fi di mbindeef bàyyi borom bindeef kon nañu jéem a xam li yàlla bëgg ci ñun ci at mi ñu di ko def bu ñuy ñaan ñuy ñaan yàlla effectivement bu am bu dee weeru koor la laa jël sayiduna mohammad sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy oore bu dee tamit tabaski la laa jël sayiduna mohammad bu laaj commission bu laaj Abdou Latif bu laaj Dame Ndiaye laa jël mohammadu rasulullah mohammadu rasulullah nee na benn weeru décembre benn neuf moo ci am xam nga lu ma gën a yéem ci am mooy ñu ne tey mooy le neuf tey mooy arafat même les non musulmans xam ne tey mooy arafat mooy le neuf di na waaw am ko oor ne tey jii mooy le neuf la lendemi mu ne du le dix waaw nangu na neuf bi mooy arafat mais la lendemi du dix tey du ma tabaski mais le neuf le dix mooy tabaski kooku laa di commission bépp julli dafa war a xam loolu neuf moom mooy dellu si waat tam xarit le neuf tey la lendemi mooy asura kooku amul commission amul seet leneen bépp
condition buy set do ko delu wasi jangal sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam arafat farata la ci atmi ko aji mak xam nga ko ñu xam tay la arafat bo nam nga arafat de muy le 9 le lendemain c'est automatique moy le 10 way nam nga la tay moy le 9 mais le lendemain du le 10 kon da nga bëgg yalla jox la ben 9 ci atmi ci wër bi jox la encore le 10 premier 10 numéro 2 10 numéro 3 lolu bu diine lolu fawda la lolu taswis la e yalla na andu mak ñi nga xam ñoy fooy diine kon jamm yalla na yalla def ay deug deug yalla yalla xir ci alquran yalla yalla xir ci sunna yalla bu ñu nekk ci jamm yi nga xam ne dañuy degg dara ba fara dal ko may yalla na yalla boole ci jamm yi nga xam ne bu ñu degge dañ koy top ko du ko santane am na ko mën na ko yomb na ko yalla اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا مقبولا وتجارة لم تبور اللهم اشرح صدورنا واستر قيوبنا واغفر ذنوبنا وأمن خوفنا واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وعاشورنا وأذكارنا ودعاءنا وقراءتنا للقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا واسعا وحلالا طيبا مقبولا وتجارة طيبة اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أكرم به مقامهم ويسر به حسابهم ودائر به صوابهم واجعل الرهيق المختوم شرابهم اللهم أنس وحدتهم في قبورهم اللهم ارحم غربتهم اللهم تجاوز عنهم بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا وتجارة لم تبور اللهم اصلح صدورنا واستر قيوبنا واغفر ذنوبنا وأمن خوفنا واجعلنا من عبادك الصالحين يا